Linus. ñun ñaar ñarawoon ci rek soow fama ma saana siin bëgg ci wet doom taxaw wona la guddi woona bëgg ca ba tey gi mënu mën a jot ci numéro bi muy joxoon la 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 laaw dëgg seet naa lay waaye xaw ma fu la ñuy gisee loolo loolo keke xaritoo dama gën loo ma yaaya booy mu doon sama philosophie man ma gëm ko mu doon li woon ci ma bii daal la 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 laamu ma yaani ñaay ma yaani ñaay dëgg dëgg seet naa lay waaye ko ma fan la ñuy gisee la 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 Linus Dakar Arena. Permettez-moi de vous présenter Tomato, l'un des meilleurs guitaristes au monde, qui nous vient de Suède. Applaudissez-moi fort, Linus. Gars yi déggu ma leen de xanaa da ngeen sonn waaye tàccul leen ma Linus waay. ma yande ñaay ci Tomato yaba ci Tomato come. Hey, Tomato, Tom. Hey, Tomato, Tom. Hey, how you gonna leave me like this, so? Oh, no. Yeah. Sénégal, no let them. Suma kope Momo Dieng, Fonkanala, Yatama Aksi. Majola Dala. Yeah. Sir, how you gonna leave me like this, so? Oh no, you made my head hurt disco. Nalingi yo mingi, nalingi yo mingi, nalingi yo mingi. Could I ever wanna be what I wanna be? I just wanna be left alone with this remedy. In the minute that it's sitting looking pretty dope, boy, gotta think for the melodies overseas. Because we the band, how about give me 10 on the beat? How about give me 10, 10, 10, 10, 10, 10?
Thank you Mohamed. Thank you Linus. Sama gars yi ñu ngi jóge ba Suède ñëw uniquement pour le spectacle bi. Encore une fois merci beaucoup. Gudi la ndam na këriis ma tëdd ne naaw ne fees ma daal di jóg toog ba di xalaat fu lu jëm fu lu di jiibee ma yaa ngi jaay seet naa la guddi yow seet naa la bëccëg bàjjen seet naa la guddi su guddi fay fa maami bàjjen seet naa la guddi su guddi fay fa maami asmaani seet naa la bëccëg asmaani ñaay alburi ñaay sa maam asmaani ñaay yaa ma bëgg ba mu jeex tàccu leen asmaani ñaay alburi ñaay sa maam waaw asmaani ñaay moo ma bëgg ba mu jeex asmaani seet naa la guddi as seet naa la bëccëg tamit groupe oh asmaani kii nag mën naa ne mooy sama fan number one as ñëw nga kontaan naa merci beaucoup